auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi siyaare bi alxalifatul xam xafisullah wa rafa Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom kàttanal ko dëgëral ko wàcc ko suñu kanam ba bépp naal bu naalal maamam borom Tuubaa suñu borom def ko ni ñu ko bëggee. mbokk yi yéen ñuy topp seen site internet As-Salihou TV tey dañ leen a dikkaloon fii ci Touba Ñanka ci daare alquran ci daare Serigne Sidi Ndiaye alquran di ñëw tey ji fas yéene waxtaan ak moom ci daara ji ginnaaw bu ñu ko nuyoo siyaar koo pare Serigne Baye Sidi ñu ngi leen nuyu di la siyaare bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Fall ñu ngi siyaar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Basir ayyadahu llah wa nasara wa raxahu wa xafisa di ñaan borom bi subhaanahu wa taala gën ko sàmm gën a guddal aw fanam te wéral ay cëram naa li nga xam ne fekk na ko fi it mu àggale ko ci jàmm naa li mu tàmbali it mu àggale ko ci jàmm te lépp ñu ànd ko ak moom ànd ko ak talaku fekke bi barakatu Cheikh al Xadim di siyaara mbokk yi nga xam ne ñu leen ñuy seetaan yëpp rek bàyyiwuñu kenn ci site bi nga xam ne moom la ñu woowee As-Salihou TV di rafetlu wax jotaay bi nga xam ne ñëw nañ fii tey ci daara ji ngir def ko ak ñoom incha allahu taala di ñaan tàmbali gi ci bismillahi rahmaani rahim ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp ànd ak tawfiq ak sutura ak barke xéewal bi barkat Cheikh Xadim. macha allah Serigne Baye Sidi ñu ngi lay delloo nuyoo waaleykum salaam wa rahmatullah ci nuyoo bu am solo boo xam ne amal na ko ginnaaw loolu tey As-Salihou TV ñëwoon ci daara ji am mbir moo xam ne fas yéene nañ ci waxtaan ak yow di daara yi xidmatul xadim mu mel ni fan yi ñu ngi lay dégg ci yëngu bu demee lan muy tarif conférence boo xam ne daara ji da ko fas yéene amal ñu bëggoon a xam conférence boobu daara ji bëgg a amal ci nan la bëgg a doxee ak nan lay demee ak ban dat la ñu gën cee xuus tuuti bisimilah. ok alhamdulilah sëñ Fall ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax ci rafetlu bu baax tànk yi nga xam ne dox ngeen ko ñëw ngir ñëw ci daara ji waaye ngir saytuwaale daara ji waaye ngir tegaale xamaale programme daara ji surtout nag programme bi nga xam ne daara ji ñu ngi koy dëgmal si mu war a jublu si ay xale yoo xam ne yi ñu doon tàggat la ci biir daara ji ba yàlla def ñu wattu alquran ji ñu war leen a fesal ci seen biiru njaboot waaye fesal leen ci àdduna ba ñëpp seen leen xam ne ñii kat ñooy xafaas alquran ñu barkeeloo ko ci Seexul Xadim mi nga xam ne moo sañcoon dëkkam bi te doon wax ne bu fekkee ne am na cat li mu am mooy ñàkk gu mu ñàkk a toog ci biir dëkkam bi di jàngale alquran loolu nag ñu wuutu ko fa wuutu gi ñu ko fa wuutu it fas yéene barkeelu ca kàddoom googee moo tax bi yàlla dogalee ñu samp daara yi ba ay xafaas génn ci ñu fas yéene wane leen ci seen kanami morom waaye wane leen ci askan bi yëpp ngir ñu mën a xam ñan ñooy xafaas yi waaye ak seen njëriñ lan la conférence bi nag loolu rek mooy li ko waral xam naa conférence bi ña ngi ko jàpp le 8 janvier incha allahu taala bii ñu jëm le 8 janvier incha allah ci lañ ko jàpp buñ ci àggee it bëgg nañ incha allahu taala wane leen ba ñëpp seen leen waaye it dana am ñeneen ñoo xam ne ñoo cay tege ñoo xam ne ni mokkaluñu alquran waaye ñu wàcc alquran la ñoo xam ne ñoo leen ciy gunge ci biir tariba incha allahu taala buñ ci àggee it programme bi na muy tëddee incha allahu taala bëgg nañ ci suba gi ñu jàng alquran jagleel ko way dawli yi buñ ca jógee it bu 13h jotee jàpp 14h danañ def ay berne ngir gan yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp rek incha allahu taala ñu bernew buñ jógee ci 14h ga 15h pile danañ tàmbali programme bi incha allahu taala fas yéene ñi nga xam ne ñoo wattal Alquran ak ñi leen di gunge ñu dugg ci baas bi ñu dalal gan yi ñu tàmbali programme bi incha allahu taala buñ demee ba julli takkusaan ba noppi nag ci la xafaas yi di dugg buñ dugg see nag daal di mottali seen jotaay incha allahu taala foofa it dinañ fa amal benn waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo lay doon boo xam ne day aju ci ab donga akub sëriñ daaraam waaye ak daara jëmmi daara nga xam ne ci ñetti point yooyu ci la waxtaan wi di tënku ab donga nan la war a nekkee ci daara sëriñ daara bi nan la war a yore donga bi ci biir daara ji waaye daara gi naka la war a doxee ku wax daara nag wax jafe-jafe yoo xam ne xëy na daara dana ko jànkuwanteel ku wax sëriñ daara yi wax ay yitte wala ay soxla yoo xam ne dana koy soxla ku waxu donga daara yi wax loo xam ne xëy na lu muy dunde la ci biir daara ji kon ñett yooyu yëpp jàpp nañ ne daara mënu koo ñàkk incha allahu taala bu ñu àggee ba ci jotaay ba
incha allahu taala danañ ko fas yéene waxtaan incha allahu taala bu fekkee ne temps bi xojuñu lool ñetti point yëpp dana jàll bu ñu temps bi xojee lool incha allahu taala ñetti point yëpp danañ ca laal boo xam ne xëy na parents d'élèves yi dañ ko mën a yóbbaale incha allahu taala. macha allah ci tontu bu am solo boobu. nga xam ne mooy conférence bi nga xam ne yaa ngi koy waajal. mu mel ni mbir moom mel na ni boo ci nekkee sax. ba dem di mu jamono mën ngaa taxaw ab diir. wane ko nit ñi ci ni ngay doxee. rawatina cax lu mel ni daal alquran. ndax baaxoo nañ ni bu donge yi jàng ba ci yenn jamono. ñu woote lu mel ni conférence. nga wane seen i parents lan nga def seen i doom. kon loolu am solo la. kon conférence bi di la. le 8 janvier le 8 janvier bi ñu jëm incha allah rabbi kon ñu ko ñëpp marché bàyyi ko xel. mi nga amee fii ci Touba. ñànka ci boor yi. buy sàmm ñànk incha allahu rabbi fii lay amee kon bu ñu jàllee ci question boobu it ku xam daara xam ne am na lu mu làmboo ku xam daara xam ne daara neexut waaye tey ku la bëggoon laaj suñu bàyyi si yow ak si digganteeg donga yi maanaam ci nan ngeen di communiquer ak nan ngeen di dugalante daal ak digganteeg daara ji ak donga yi nan ngeen di dundee ak ñoom. waaw incha allah waaw sama digganteeg donga yi nag moom wax dëgg yàlla ak cofeel gu dox suñu diggante ak bëggante ak soppante waaye ak nawlonte moo dox suñu diggante xëy na bu yëpp amutoon boo ñëwee yaakaar naa bu ma tëddee fii sama kaw la ñuy tëdd daanaka ay morom lañ ma def su ñooy itam ay morom laa leen jàppee ndax damaa jàpp ne ñooy samay wéttal ginnaaw ñooy samay wéttal nag mënu maa dem bàyyi leen mënuñoo dem bàyyi ma faaw rek ma nekk ak ñoom ay morom macha allah ngir li ma bëgg a def ci ñoom faaw ma wàcc sama bopp ngir bëgg koo def ci ñoom waaye bu mu leen wanee ne maa leen mag bu mu leen wanee ne maa leen ëpp xam-xam bu mu leen wanee ne maa leen man la ma bëgg a def ci ñoom di sotti waaye pour ma mën a def ci ñoom dara la may def ci ñoom mu barkeel la may def ci ñoom mu am ko faaw ma wàcc sama bopp ngir mën a ànd ak ñoom léegi-léegi sax ñenn ci gone yi dañ koy toog di ko waxtaane naan woyof geek waaye loolu lépp nag bëgg maanaam xam mbir mi ñu yor te xam mbir mi ñu bëgg a def ci ñoom it faaw yéen ñu doxee ak ñoom noonu ci laa biir ci maslaa waaye nag bu jàng jotee moom maslaa gi yëpp day daal di jël tegewu na le ma jàng ba noppi bu jàngee ba noppi nag maslaa gi moom kaf geeg foo geeg réeg yëpp mën naa ñëw defante ay morom insha allahu taala macha allah loolu am na solo lool mel ni wax nga ko say biir sax ni ñoom sax dañuy toog di ko waxtaane kon dafa mel ni yow yaa leen ji loolu daal ndax gone moom ñaare ni nga nekk ak moom rek ak ni ngay doxalee ak moom rek loolu rek à chaque fois bu lay gis ci yow kon loolu lu ama am solo la waaye daara ji moom dafa nekk daara joo xam ne daara yi jàng toog la wala am na fi daara ji dongo yoo xam ne dañuy jàng ci ñibbi wala ñoo xam ne dañoo féete fi ci daara ji waaw daara ji nag moom lépp ci ñi fi ne dañoo jàng di toog seen lépp fi la leen di fekk fi la ñuy yewwoo fi la ñuy añee fi la ñuy ndekkee fii la ñuy reere fii la ñuy njogonale it daanaka amul génn moom bu amee génn rek mooy xëy na yi nga xam ne dong da koy soxla lu mel ne am xeetu jëndantu yooyu moo fi am ci wàllu génn ci boobaa yi luñ ci àggee daanaka ñi bëgg a jënd ñëpp dañuy boole liñ soxla rek jox ko kenn mu dem kenn kooku mooy dem jëndi ko bu ñëwee macha allah indi laa leen ko incha allahu taala macha allah loo am na solo lool kon mën na ni ñoom ñu ngi ci biir daara ji waaye seen lépp ñu ngi ci biir daara ji soxlawuñ dara fenn seen lépp gi man macha allah loolu it lu am solo la waaw léegi ginnaaw loolu yëpp wéy maanaam képp koo xam ne bëggoon naa indi doomam ci daara ji ci yan fam na lay jaar ak nan lay def ba indi doomam ci daara ji maam daara ji ab internat la wala dafa nekk daara joo xam ne dañuy indi xale yi pour ñu jàng yooyu yu demee noonu maam tey ji ku jugoon pour indi doomam ci daara ji nan lay def ba doomam dugg ci daara ji ak nan lay daara ji doxee ci moom boobaa macha allah kay jërëjëf waaw daara ji nag moom tëjalut kenn ay buntam ouvert na ci ñëpp waaye li muy bañ daal ak ki muy bañ a jël mooy ki nga xam ne dafa boole français bi nga xam ne day gont ci alxuraan ji xëy ci français bi wala muy xëy ci français bi di gont ci alxuraan ji kooku daal la daara ji xaw a isolé tuuti li tax muy isolé koy dafa gis ne li muy yàq dafa bari ci li muy defar ndax heure bu xëyee mi ngi def ci xelum gone gi loo xam ne maanaam gone gi mën naa bañ a am conscience tranquille ngir mën a jàng li muy gis ci li muy jëlee ci mbedd mi wala li muy jëlee ci école bi di ko dugal ci biir daara ji bu yàggee mën naa am impact ci biir daara ji moo taxoon loolu ñu kii ko ndax jaar nañ ci jaarale ji wala tax ñu isolé ko amma ñeneen ñi nga xam ne xëy na alxuraan ji rek moo leen ñor nga xam ne dañoo ñëw ngir jàng si ko ñooñu ba tey ubbil lañ leen suñ bunt yëpp waaw gone gi nag buy ñëw danañ wut benn carnet boo xam ne ci lañ koy bind ca tur way jur wa jël numéro téléphone way jur wa bind ko ca xool
ban année la judd moom xale bi waaye ak année bi fi ñëw ak date bi nga xam ne mooy weer wi nga xam ne fi ci la fi ñëw loolu nag lañ ci jublu nag mooy xam donga bi ñaata at la fi def mokkal alxuraan ak ñaata weer la fi def donte day def ñaari weer ñetti weer bàyyi danañ xam xëre boobu dafiy def at wala ñaari at wàcc alxuraan wala mokkal alxuraan loolu ko programme boobu lañ ko jëlee bu ko defee nag la nga xam ne moom lañ cee laaj ci ay wàllu hadiya wala kuñ naan Mouhamed Ndiaye moo ko yor xëy na bu fi dafa génn waaye bu fi newoon dana ko leeral ci doxin woowa waaye ku ñëw daal ci moom ngay jaare moom mooy bind yooyu yëpp buñ doon wax li ñu naan secrétaire daal moom lay